salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen laaj seen jàmm yaram rek maa ngi leen si jàmm naan di souhaiter tout le monde une bonne santé rek une prospérité surtout accompagné d'une bonne santé ndax la santé moom c'est comment dirais-je c'est tout quoi kenn ko yàlla defal waaw xam naa aussi di waxtaan di indi seen benn kii rek benn jàngat. benn waxtaan rek balu ñoo indi ay produits ndax aussi tamit nit ki war na xam aussi nan la mën a peut-être moytu yenn kii wala yoon ñoo xam ne ay cause comme ci mel ne désinfection de plaie pour ne wàllum plaie nag moom xëy na peut-être lu ci bëri comme ay genre cause yi moom ki xam ngeen day faral di kii ci baax beeg yooyu wala yu mel ne noonu. à part ay lakk-lakk mën na ko peut-être causer waaw aussi comme lu wàllum der am na ñoo xam ne tamit seen der dafa xaw a sèche bu ne der bu set na mooy der boo xam ne tamit noyul quoi der bu dëgër yooyu yëpp day am am na aussi tamit ñoo xam ne seen peau maanaam seen der bi day faral di xasan mooy les acné ñoo xam ne tamit am na ulcère tamit xëy na mën na nekk wàllum góom waaw mën na nekk peut-être góom yoo xam ne tamit mu nekk ci biir ulcère waaw ulcère moom mën na nekk ulcère yoo xam ne dañuy sévère wala ulcère buccal am na aussi tamit les hémorroïdes mun na hémorroïde tamit yaakaar naa nekk na loo xam ne peut-être lëmbe na jamono ji waaw ndax hémorroïde moom mu noonu kon nag da ci baax ñuy faral di saytu suñu yaram bu defee rek lépp loo xam ne tamit war na ci rek nga jéem a dem def sa consultation boo demee ba def sa consultation nag moom mooy nga saytu sa yaram waaw bu ko defee rek ñu indi li nga xam ne moom mooy désinfection des plaies pour na désinfection des plaies nag mooy lépp loo xam ne day kii ci wàllum góom am na anti-soleil waaw am na aussi soin de la peau sèche comme ni ñu ko waxee woon mooy képp koo xam ne rek bëgg nga sa der bi mooy peau grasse wala aussi lutte contre les démangeaisons mooy ñi nga xam ne dañoo am ay xasan ci seen wàllum yaram waaw wala ñi nga xam ne tamit am nañ ay lutte contre les piqûres de moustique maanaam lépp loo xam ne tamit day xeex wàllum piqûre moustique rawatina ci jamono ji nii muy lutte contre les piqûres de moustique maanaam ci wàllum jam-jam yoo maanaam yoo xam ne da la lal quoi wala ñi nga xam ne dañoo am ay ulcère même ba si ñi nga xam ne dañoo am ay hémorroïdes te indi seen produit boobu noonu di huile analytique na produit boobu moom dañ koy baaxee askan wi waaw bu dee produit boobu moom mën nga koo boole karité am na aussi am na santé des eaux boo leen boole lu ci mel ne huile analytique boobu noonu ñu lay indil ta mooy huile analytique bi mën nga koo boole karité waaw ko defee rek nga jëfandikoo ko xam naa ko ci gën a bëgg ay leeral tamit mën ngaa kii ci gëstu entreprise boobu ñu naan Sunhome mën ngaa compte aussi numéro 77 620 23 77 ku dee entreprise bi tamit nekk na ci bu dee ci Sénégal mi ngi implanté au niveau de Touba am na aussi Dakar Mbour Ziguinchor na ko ci bëgg a gën a am ay leeral rek mu woote ci 77 620 23 77